yéen seen coow laa ci mbedd mi di amay yii baaxul de yii baaxul de lu leer laa lay wax melal na nga meloon ah bu melee na mu meloon daal ma mel na ma meloon bu leen nekk fi ci biir kër gi wax ko waxi ñaan tax Seydou mi ràngateku di def lu ko neex di wax li ko neex war naa sañ sama sañ ñëw di ko wan Seydou mën naa ma ndax dangaa sañte war na def loolu yow bi Boyel toogee fii wax ne li ma wax maa ko wax ku mu neex ak ku mu naqari pat nga def waxoo ŋaangoo parce que dama koo jox cër moo tax ma noppi dama yanu ay bagage am jëlal ko taxi jox ko paas dama koo jox cër te moom cër bi ma ko jox xamu ko moom baadoo nga la moo tax yow yaa baadoo nga jox cër te xamul cër bi nga ko jox moo tax waaw ñaareel bi ko Boyel wax moo tax mu rakkaaju ràngate ko waaye bu ko leeree ne moom Seydou sama baat ca kaw ne poto laa wax je parle en haut moom bés bu ko yàlla bañee ba mu takk ñaareel kii mooy doon takku dënnam waaw loolu na ko leer nag c'est kii wala kii wam moom bakkanam Seydou mooy doon takku dënnam ak képp ku ca àndaal nag ma laaxaale la ca ndax bu boobay tàkk rek ñépp laa yóbbaale sama bakkan ma de yow ca biir ndax yow yaay premier seytaane bi yaay 6 muy 9 yéen ñaara duye yene bu may tàkk bu boobaa ñépp laa ciy bool du ma bàyyi kenn laa wax bu la yeboon na nga wax ak moom mu xam boppam nag te régler bopp te xam ne mag la ñaareel xajul ci kawam may man arrangement moom fii damaa ñëwoon pour arranger leen léegi toogal may ma arranger leen xanaa dig ma may loolu walaay déglu hii ñaam léegi moo ñaam ma amiti xaw naa métti nag de yow Boyel daa wax rek Boyel daa wax rek te wax dong taxul nga am wujju dam parce que xam naa Seydou lu ko Boyel wax moom lay def xam naa ko waaye nag bii du ci ndax danaa ci deer sama bakkan bii ndax bu ci sama bakkan na rek dugg ma garaaf ci beneen bakkan waaw yow gérer sa kër rek nii nga def nii xëy nii ngeen taaru nii di rafet ba rek bëgg a dee lii baax na lan tëdd balaa maa dem non yow tamit si loxo yi wóor nga nekk looy wax ni nañ dellu xam naa moom féeg suba nga mën a kii nañ avancé nii rek jàng avancé arrière avancé cum xaaral booy xorome yow li ma la ne booy la koy jàngal tamit booy jàngal dawal booy nga ciy rey ay bopp yow da nga dof waaj yow jàngaloo ko dawal ma koy jàngal dawal doo bàyyi ma xaaru ma ñëw mais loolu dafa ko defal dégg nga doo defaat dara bàyyi sumu waajee gan day yem place su ganam su amee dégg vélo bi suñu vélo la kër gi suñu kër la gel bi suñu gel la booy cuuj yow xamoo sa bopp de mais booy da nga fàtte ne kër gi sama bàjjan moo fi ne gaale bi man sama mère moo xumbo booy man jibi nangu naa nga ëppale ma si gaale bi loolu ba ñu ma ko de mais kii du ma fi ëppalee booy bàjjan kese nga fi am booy cuuj papa Seydou sama papa la kii sama zimo la Amina sama cuks la booy mu fontoo rek booy li ñu fi am fictif la booy binduñu ko si benn këyit dañuy wax léegi nga wax jibi waaw waaye jibi man kasi ko si desee booy wu ma yow da ngay génn gaal bi de dafa papa sama yaay laa koy wax boobu nga génn gaal bi yaa may dégg jibi yaa man yow gan nga xanaa rek benn laa dese bàyyi son génn gaal bi génn gaal bi fii dina génn wuy ko génn gaal bi génn xorom yow lan moo nekk si téléphone ba sa yaay di la woo fànn yëpp mun laa fexe ba jot damaa dugg boîte vocale lu jot sa téléphone ba nga naan damaa dugg boîte vocale bu ma jógee fi may dem ba ñëw na nga ñëw ma jox la sama téléphone nga woo ko xaaral daa dara sax conteneur arrivé place
kii dégg man kat dama man nga wax ko xam li ñuy wax Seydou mën nga wax français. mën nga wax anglais nga naan man mën nga wax nasaraan. wax na. Allô, oui. C'est Monsieur Anne. Oui. Ok. D'accord. Oui. Ok. Et d'accord. C'est ça. C'est 100 000. Ok, il n'y a pas de souci. Okay. Merci beaucoup. Monsieur Tengla. Merci, ravissante. wax. ñàkk jàng baaxul. wallaay tey de français yi neex yi nga wax nii la kii ay français moraire la. wallaay sa jàng soriwul. nee na conteneur bi ñëw na mi ngi ci place bi. yoo ñëw yuuru la. waaw nee na nag 500000 joxal ko waa ji 500000. jugal jël 500000 jugal jox ma 500000 léegi ñu dem. jugal. dara tey la dimanche. yoruma dërëm ci kër gi comme dañ may roppati ni ginax moo tax sama xaalis banque rek laa koy bàyyi. te tey la dimanche léegi banque rek. kon de problème yaa ngi door a commencé nag. xanaa yow yoroo dara. waaye damaa yor dara xaalis baa nga banque. maag yow a yem man banque laay denc sama xaalis léegi. donga ma dama lay génne parce que lii nga doon def jëmul kër woo naa la waxtaan ak yow ne la nañ arrêté lu ñuy def parce que ndox bu tuuroo an bàq moo des affaire baa ngi commencé bëgg a jëm kaw te nii nga konne boo ko konne woon kon lii ñu encaissé dina doon loo xam ne lu ñuy nanguwaat ci ñun la ab dil dafa am fu mu yem waaye doo ko tàllal continuer mu jëm suba problème am na ci kër gi nga ne doo nangu mu dil bi nag fa nga ko doon arrêté man fa la sama yaram gën a tàng heure bi waroon naa fekk tey jii ñu am 1 million ton kay dootuñu encaissé da ndax gars yi nandoon nañ la ba pare yow daal man duma fi nekk sax di ay wax yu bëri comme que demee na noonu te yow attan ngaa jël 500000 bàyyi ma jox la 500 jël 300 amul problème comme que yow sa xol attan na loolu garaaw la amee jëlal 400 jox ma 400 déedéet bàyyi rek ma jox la 500 diggante bëgguma ci ay war moo gën de nga sonn ci ma sonn ci waaw dañu enveloppe bi waaw jonga ma xaalis bi nee na foo ma dugal waaw waaye loolu nan la mën a nekkee waaye lii mënta nekk waaye jonga ma may naam ba tey ay war a ngi lalu lan moo doon ne war ay war mi ngi lalu nu ay war laloo xaalis bi fu mu nekk yaa ko fa dugal may ay jonga ma amul jongo ma xaalis bi may fu mu nekk yaa ko fa dugal ndax ci say loxo la nekk nag man bu nekk sama loxo nag xaalis bi doo bàyyi ma jóg seet ko wër ko dama ne la karoog ba ñuy jënd sa terrain bee ba nga yoree sa enveloppe bii danga koo téye bañ dem ba waxaale ba meetare nga joxe ko kon xaalis bi bu réeree yaa ko dugalul fa nga ko war a dugal xaalis bi daal nag ni sa loxo war nag suñu diggante ma ak yow nag man na ci ñàkk jongoma man awma lu may waranteeg yow yaa ngi dégg yàgg nga maa dénk sa xaalis te dërëm mosu cee manqué dafa am yenn yoo xam ne soo koy wax dafay am lu mu niroo su ma la nee xaalis bi nekkatu fi dafa war nañ dem ñu xool xale yu góor ndax faruñu ko nañ dem xooli leen ko didi jëlee kaño ñëwal nañ jéem ci biti jàll fi yow yow dama ne nga romb nga jàll nga toog fële nga naan meeroo yéen xool buy leen bu leen ma fontoo est-ce que dégg nga li ma leen wax yaa ngi dégg ani enveloppe bi wadd fii bi ma yore woon enveloppe waaw xamoo ba naa la dimbali leen dafoo kaay fii bu fi daw dafoo junne jàpp la pantomalu la yéen doom gën a rëy la yow newu ci yow du ma la miimal dara barki démboo Njaay bi fi sa gel ñëwee fii ñu nar koo dóor yaa tëdd fii dékku dóor yi ba xaw cee yéegal sama tension bi yow mi ne la suma la dara lu ñu wax suba ba ngoon ak yow yaa ko def yow xoolal nag gis nga bu ngeen ma moytu leen ñaar police laa leen di yóbbu ñu dóor leen ba ngeen di bëgg a dee ngeen wax ko fan ngeen teg enveloppe bi na enveloppe bi génn dafu leen junne jàpp leen pantomalu leen na génn na génn fan la enveloppe bi dugg yow man wax ngeen naan da ngeen di jooy police daa leen di yóbbu police daa leen di yóbbu lu xew ci kër gi lan moo fi xew xanaa ma war def sama enveloppe ñu jël ko enveloppe lu mu doon enveloppe bi daal turu nat lañ dem suñu kii ba suñu association bi bàjjanu gox bi nga xam ne moom moo yore natt bi moom mooy def ñu teggi ñëpp mu bind seen tur ci liste bi léegi moom mënu koo dénk parce que wóolul boppam day bañ mu réer ko mu dénk ko ko nag jug leen acca dem leen
cuuj bul jooy baax bul jooy loolu lay sant. Seydou yaa ngi def erreur bu mag de. enveloppe boobu noonu. borom natt bi moo ma ko dénk parce que wóolul boppam. enveloppe bu def ay turu natt ñoom jàng nañ boo leen jàngulee wax nañ ko ñu bindaat turu natt yi. wax dëgg ma ne loolu ñu koo bind laa borom natt ba moom moo ko bind dénk ma ko doon bañ mu réer mu dénk ma ko mu réer ci samay loxo loolu sama gàcce la. dem leen ci borom natt ba nag mu bindaat ko. loolu sax dañ koo mënta bindaat ndax si moo ko bind moo ko dénk may yaa ngi dégg xale daal doo ko weddi dal xale kenn du ko miimal. waaw kan moo ko miimal. yéen a ko miimal. dama ne def leen attention ñii ay xale yu góor lañ am nañ 20 ans lii ngay duggal seen bopp xam nga ne xale yi du ay sàcc lii bu ko def de ndax enveloppe da ko jar. àddina jarul lii sax. yow daal su may dal samay doom Seydou na nga ci maam. lii bu dal toroxal su may dal samay doom daal na nga ci maam man li may lijjanti ak ñoom dinaa ko lijjanti ak ñoom. xale sax kenn du ko miimal nag xale kenn du ko miimal. bëgguma humiliation xale daal doo ko weddi dal xale kenn du ko miimal. waaw kan moo ko miimal. yéen a ko miimal. yow régleel balaa ngay yëngooti ba nga tane yàggul régleel ëppal ngeen trop waay lii mooy lan mel ni ay njum xoox nii. Seydou moom loolu du wax man de problème mu nasaraan bay sans problème Seydou teeloo dem jéngu rek xool nun am jël man waaw dama da lamdam am nay jàmm xaram alhamdulilah yaa ngi jàmm barikal ça va alhamdulilah jàmbaar la nag alhamdulilah mi ngi góorgóorlu kon mi ngi góorgóorlu moom mi ngi ñëw heure mbaa mbaa mi ngi lay ataayaal mën na ko de hii xale yi pulaar yi duñ mun ataaya de mën na trop ataaya rek la ñuy def waaw maa ngi doon fàtte rek. enveloppe bi sama bàjjan moo ko war a tudd. sama bàjjan sama bàjjan bi waaw xaalis moo fi nekk nag. xorom lamdam xorom kaay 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 sama bàjjan moo ko may. mu wuro ko maa ko yow yow est-ce que woo nga sa yaay. lan laa su ma soo ñëwee jël téléphone bi woo ko. woo. dinaa ko woo. lan mooy dinaa ko woo. dinaa ko woo maa ngi soog a ñëw. fan nga demoon. damaa génn. na nga téye sa tànk te rek la ko ne dégg nga ma ne. mooy dëgg nag mooy. Tante kii asawla bàjjan enveloppe bi jox naa ko sax kii rek. banaan la. waaw banaan la. bi nga war a def fii ci suba.